assalamualaikum wa tungen assalamualaikum wa jamgen ak ni nuyu ku ci nek sa tour ak sa sante ci digital video suñu mag coordinateur Seydou Sissal mag ni nuyu bu baax di nuyu BC Samba Aliba mag ni tonton Habib Damxay elas top mag koy nuyu bu baax di nuyu tonton Keba Ndour madame Cissé mag nuyu Malick Gueye di nuyu ñepp wa jamm gën yépp mag leen di nuyu li tax ma mujjé ci Aline Badara li nak fa nek sama xarit nek sama mag nek sama frère nit ñi bokku dëkk fi ci jamm gën mu nek nit bu baax nit bu ñak ki ñaan wax dëgg yalla limi liggéey ci parti bi ñëpp gis na ci kon Aline Badara li ñëpp ko wara sant gërëm ndax bu la neexoon li ngay def ci parti bi do ko ci mais gëm na né gay nek kon mag lay sant bu baax di la gërëm ngen bal ma nak buma ñëwé ba jamm gën fi sama koñ la ngen may ma rek Ali Badara ma nuy ñaar nit ñoo xamne duñu sori ci man ma ngi nuy Thierno Bokar mais di nuy Jor Daboli sa jabar ma koy nuy ku ne xamna ni mel ci man Marem Jaay Peng ma koy nuy bu baax diko sant bu baax Ali Badara li suñu xel dal na bu baax surtout man mi nga bokal koñ tay buma gisé sa mobilisation bi wax deug yalla buñu tëddé di leen nelaw bu baax ndax ku ne xamna ne tay li di fi tok ñep nit yu engagé wu rek lañ sen engagement bi gëm na né mom lañu yobbal la 4 février inshallah ma leen ñaan rek di leen dolli parce que xam na né